الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه له ولا نذير له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله بالغمة وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهار. أصلي وأسلم على المصطفى، أصلي وأسلم على المنتقى، أصلي وأسلم على المأمون، أصلي وأسلم على البشير النذير، أصلي وأسلم على من جاءنا بالآيات والحكم، أصلي وأسلم على سيدنا محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم، نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في القول لا منه ولا نعمه، هو الذي يرجى شفاعته لكل هول من الأهوال محتحمه، فاق النبيين في قلق وفي قلق ولم يدانه في علم ولا كرم صلى الله عليه وسلم. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk julli ñi gannaaw bu ñu sante yàlla mi nga xam ne moo feeñ moo ne may zaahiru, yàlla nee na man maa feeñ. ñu bëgg a feeñ dañuy sonal seen bopp rek, yàlla nee na man rek maa feeñ. ndax yow sa feeñ yëpp fekk teewoo kenn du la gis. yàlla nee na man nag man huwa maakum aynama kuntum, fu ngeen nekk rek man yàlla ma am capacité, ma am xam-xam ànd fa ak yéen. lu ngeen nekk ma gis ko, lu ngeen wax ma dégg ko. kon yàlla dëgg-dëgg moom mooy zaahiru. yàlla mu ne na man maa feeñ, nee na maa nëbbu, nee na li ngay gis man la, li nga gisul aussi man la. wal awwal wal aaxiru, maa njëkk maa mujj. ki bind nit ñi, bind àdduna bi, bind asamaan ak suuf, nga xam ne moo créé àdduna bi amutoon, yàllaa ko créé. am na ñu ko weddi waaye ñun bokkuñ ci. àdduna bii ngeen di gis, suuf, asamaan, ay nit, ay garab, ay montagne amutoon, lu ñàkkoon la. ki ko créé mooy kenn, mooy yàlla. yàlla nee na man maa ko créé avant tout. nee na ñëpp danañ dem ci ma doonaat ko. walillaahi miraasu samaawaati wal ardi. kon yàlla neen loo fi def bàyyi ko xel, parce que yaa ngi ci société boo xam ne man maa ko créé la yow, te da nga dem bàyyi ma fi. li ngay gis man la, li nga gisul man la. wal awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatinu. nañ bàyyi xel yàlla moomu. nee na li ngay wax su baaxee su baaxut maa ngi koy enregistré. ku weddi loolu machine yu bees yi rek war na laa tegtale ne yàlla bu ne la maa ngi enregistré. li ngay jëf su baaxee su baaxut yàlla ne leen yépp maa ngi koy xam, te bés dina ñëw ma tegal la koo xam ne comptable boo xam ne danaan la ñëwal ngeen calculer lii yaa ko waxoon, lii yaa ko defoon. soo bëggee weddi mu ne la gannaaw noonu la nag léegi bàyyi naa sa bët yi muy wax, sa làmmiñ muy wax, sa loxo muy wax, sa der sax di seede. wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu allazi antaqa kulla shay'in. bés bu jar a bàyyi xel lañ. ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne bés dana ñëw mu wax loo der yi di seede. seen borom ne leen waaw pourquoi ngeen ñuy seedeel te ñun bu ñuy dugg da ngeen di lakkaale. ñu ne mënuñ ci dara, yàlla mi waxloo ñëpp moo ñu waxloo. loxo bi ne waaw maa ko jëloon de maa ko signé woon, dëgg la. bët bi ne waaw man maa ko xooloon. tànk bi ne waawoo maa fa demoon.
loxo bi ne waaw waaw maa ko jëloon ah bés la boo xam ne bés bu jar a bàyyi xel la ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo capable moo man yàlla rek moo attan ñuy wax ne dañoo attan nañ li attanuñ ko wala sa attanuñ lépp waaye ki attan dëgg-dëgg ki man dëgg mooy yàlla moo tax toujours dañ ko war di fàttaliku di ko bàyyi xel ñuy julli di sëlmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam xam nga baatab sang nit ñi dañ koy wax te xamuñ ko yonent bi nee na sang mooy ki nga xam ne bu la jekkoo baal la sang mooy ki nga xam ne boo koy moytu moom du la moytu am na ñu koy def jub nit rek di ko daw sang moom boo koy daw dalay wan ne la man gisuma ne yaa ngi may daw soo ko dawee mu dabu la yonent bi mooy wax de nee na sang mooy ki nga xam ne soo ko xañee mu jox la soo ko xañee mu jox la sang mooy ki nga xam ne bu la tenee dimbale la sang du ci juddu de diw sang la déedéet diw sang la gisoo ni mu sant yonent bi waxee wa ko noonu de sang la ndax xamu leen fi mu bokk yonent bi ne non non loolu du sang de sang mooy ki nga xam ne soo ko xañee mu jox la soo ko dawee mu dabu la bu la jekkoo baal la bu la tenee dimbale la sang mooy koo xam ne du defante sang mooy koo xam ne moomut boppam moomut alalam su ko defee moom nit ñi alalam loo ci bëgg yaa ko moom mu jox la ko waxtoo ko soxlaa mu jóg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku mooy sang yi nag mooy sallallahu alayhi wa sallam ci xam-xam ci juddu ci taar ci melo ci lépp sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim wa natt naa la mboolem anam yi waaye gis naa ne sa jikko dëgg rafet na moo tax nga mën a jàllale sama lettre bi wax nañ ci àjjuma ji passé leçon boo xam ne bu am solo la mooy kóllëre ak amaana ndax nit ki su fekkee amoo ci moom confiance doo ko confier dara muy amaana ci jëf ak amaana ci wax yàlla mu ne nañ bàyyi xel amaana yi kóllëre yi liñ la dénk te moomoo ko ak li nga moom duñ benn yàlla nee na nañ ko bàyyi buñ ko boolee nañ ko bàyyi xel wax ji nga xam ne tim kóllëre la ñi wax la ko yàlla mu ne na nga ko bàyyi xel ba sàmm ko ndax mën naa waa ji bëggutoon mu fiit tey ñu waxtaan ci lu gàtt ci adl baatab adl mooy maanu inna allaha yaamuru bil adli gis nga aaya boobu yàlla dig na la ci lu bëree bëri waaye gisoo bil adli la njëkkee inna allaha yaamuru bil adli parce que adl bu amul ihsaan mënta ñëw inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaa'i dil qurba wa yanha anil fahshaa'i wal munkari wal baghi mais yooyu yëpp gis nga dafa ne al adl njëkk baatab adl mooy maanu équalité emele nit ñi kulli di xaqin xaqahu ku nekk li sa xaq li sa cër ñi jox la ko dafa am importance ci islam parce que islam nee na ci maanu rek ci ngeen mën a dundee ci jàmm ci maanu ci ngeen mën a sécurité seen bopp ci maanu ci ngeen mën a nekkee ci conscience tranquille yàlla wax na ci alquran ne yonent yi ma yónni yëpp laqad arsalna rusulana bil bayinati wa anzalna maahum alkitaba wal mizana wa anzalna maahum alkitaba wal mizana li yaquma annaasa bil qisti yàlla nee na yonent yi ma yónni yëpp aadama nuuxun mboolem prophète yoo xam ne envoyé naa leen jox naa leen téere mais teg naa ca loi boo xam ne mooy atte seen diggante ci maanu bil qisti parce que nee na équalité boobu maanu boobu su amul rek prophète bi amul njëriñ téere bi amul njëriñ nee na téere yëpp ay loi la yoo xam ne li ko tax a ñëw mooy li yaquma naasa bil qisti ndax moom mu mën a attee ci téere boobu islaam na la atte nag al adl maanu bu ñu ko waxee amul ay yërmaane diw sama doom la dafa sensible nee na islaam nee na xaw ma foofu de ay diw ñoo bokk lii nee na non diw sama nijaay la non diw sama papa la non bil adli xàmmewut góor ak jigéen bil adli ci maanu xàmmewut mag ak rakk bil adli xàmmewut ku am ak ku ñàkk bëri na fi nag nañ ko bàyyi ndax doomi diw la islaam waxul loolu de nañ tënku ci alquran rek bil adli xàmmewut kii dafa feebar wala dafa wér bil adli xàmmewut ku mag la wala ku ndaw la bil adli
bil adli ci digg bi rek maa yow ñoo àndoon daal benn xaal lañ liggéey xaaj ko ci digg bi nga jël rek ma yóbbu sama kër waaye xam nga ñetti njaboot nga am ñaari laa am yooyu yëpp amu ci bil adli alquran nee na bu ngeen bëggee jàmm xaaj leen ko ci digg bi rek maa yow ko bokk nañ ko séddoo ci digg bi rek wa anzalna maahum alkitaba wal mizana li yaquma annaasa bil qisti gis nga yàlla nee na mboolem prophète yu ma yónni yëpp ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa umirtu li aadila xaataba allahu tabaraka wa taala rasuluhu wa amarahu wa umirtu an aadila yàlla digal na ma maanu seen diggante bu kenn ñëw ci man naan ma atteel man nangam wala non bil adli yàlla nee na ma umirtu bil adli rek naa atte ci maanu rek dafa am kenn Zeyd dafa am benn jigéen ci Maxzumi sàcc mu ñëw daal di ko defal ay wax daal ci yonent bi daal pour mu oyofal mbir mi ndax fi mu bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jóg mer ne ko innama ahlaka alladina qablakum bokk na ci li xalak li indil ay conséquences ak ay problème xeet yi nga xam ne ñëkkoon nañ avant yéen ñii li leen indiloon problème ndax amoon nañ ay problème minhum man xasafnaa bihimul arda wa minhum man aqraqnaa am na ñoo xam ne yàlla daf leen a labal ci géej am na ñoo xam ne yàlla dafa jàllar bi suuf ci seen kaw am na ñoo xam ne yàlla da leen a bombardé am na ñoo xam ne xeeti mbugal yooyu yëpp yonent bi ne ko waaw yow xam nga est-ce que xeet yooyu noonu pourquoi ñi daje woon ak conséquences yu mag yooyu parce que ku néew doole bu tooñaan dañuy taxawal ci moom yoon àdduna bu laajee dagg ñi dagg loxoom bu laajee dóor ñu dóor ko waaye nag ku riche wala ku am daraja su defee erreur ñu bàyyi ko yonent bi ne waa ji kii ñaanal jigéen bi intervention mu ne ko non non problème yi daloon xeet yu njëkk ya laay bañ mu dal sama xeet parce que xeet yu njëkk yi bu sang defaan erreur duñ ko audit dañ naan sang la kii ci sang dëkk bi la mënuñ koo laal waaye ku tuuti wala ku amul dara wala pauvre bu defee erreur ñu indi ko ci penc mi audit ko yonent bi wax kii ñëw di ko ñaan intervention ne ko loolu laay bañ mu dal leen yonent bi daal di gëñ ci ndeyjoor yàlla gëñ ne Fatimatu sama doom bintu Muhammad su fekkoon dafa sàcc ma dagg loxoom xanaa fii la maano yem yonent bi gëñ ne Fatima bu defoon erreur ma audit ko kon islaam yi ngi noonu di la jàngal wax la ne la yaa alladina amanu kunu qawamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum mu ne taxawal atte bi ci dëgg donte ci sa kaw la donte atte bi ci sa kaw la yow mi atte mu ne nangu ko rek parce que bés bu ne nga atte ay nit awil waalidayni wala mu nekk ci sa ñaari waajur nangu ko wal aqrabina wala mu nekk ay jegeñaale ba léegi islaam mu ne la nangu ko alquran jàngal la ne am na ñoo xam ne yàlla ne na bëgg naa leen xam nga jaamu yàlla yi ñuy def yëpp ak sacrifice yëpp pour lan la pour yàlla bëgguñu parce que yàlla bu la bëggee rek amatoo problème yàlla nag nee na ñi nga xam ne dama leen di bëgg man sopp leen mooy lan mu ne wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin mu ne ñi maanu yàlla nee na ñi maanu samay soppe lañ te yàlla bu la bëggee nag dafay nekk sa làmmiñ nekk sa bët nekk sa tànk soo waxee mu daal def yàlla nee na man am naa ay xarit de am naa ay soppe am naa ñoo xam ne maa leen bëggal sama bopp mu ne lan mu ne wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin benn boroom xam-xam nee na maanu bu ci dara nekkutoon lu may li yàlla wax ne danaa bëgg ñi nga xam dañoo maanu rek mu ne tax war naa tax ni kii maanu islaam dénk ñu maanu ci wax wa ida qultum faadilu walaw kaana daa qurba mu ne nit ki même li muy wax sax wax ji sax daf cee war a maanu boo waxalee kii waxalal kii boo yeddee kii yeddal kii wax ji dafa war a maanu wax équalité warta féetee fii suñu ensemble bi ñu ngi fi dégg wax yoo xam ne maanu yow mbooloo mee la jox kàddu pour nga waxal leen waxal seen problème waaye yaa ngi xas nit ci biir ensemble bi yaa ngi gaaruwaale jikko yu suufe yu yëpp alquran nee na bëgguma ko nee na ngeen maanu ci wax ñii ñoo ma jox seen kàddu ne ma naa leen waxal lii naa nuyoo naa leen waxal lii c'est fini
yow barab boo xam ne moomoo ko ay nit ñoo la fa yónni jox la kàddu loo ci yokk wala loo ci wàññi rek wala loo ci gaaruwaat rek loolu tooñ la parce que alquran nee na la maanul ci wax kàddu lañ la dénk ne la représenté ay nit bés penc am na de ñu ne la waaw yow mi représenté wu nit ñi est-ce que yaa ngi doon wax seen coono yi diw mere naa ko tey laa koy wax nangam am na ci assemblée bi diw tey laa koy nangam yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne islam mi ñu koy moytuloo réew mi toll ni Sénégal dañoo bëgg a xam problème yi député bu ne ña nga nekkat wala gox ba nga nekk am nañu ay problème jëlal problème yi nga yóbbu ko ñu wax ñi dégg ah boo waxee nit ñi xam problème yi fi ñu nekk ñi mën a saafara am na benn sëriñ boo xam ne benn problème la dégg ci benn dëkk ne man danaa ko réglé ma ne ko sëñ bi lii warul la mu ne ma déedéet ñii dañoo ne samay colère bàyyi te bëgguma ñu am naqar bu toll nii kon donc kii souligné problème bi pour ñëpp la Sénégal am na ay affairistes Sénégal am na ay ñu riche ñoo xam ne bu ñu déggee problème bi même bu gouvernement bi réagir ñoom réagir wax leen ñu problème yi maanu leen ci wax ah islam ne nit mën ngaa wax te doo ŋàññi kenn doo saaga kenn wax bu dal wax bu am personnalité wax boo xam ne mën ngaa représenté doomu aadama yi yonent bi nee na kii représenté nit ñi dafa war a civilisé kii représenté nit ñi warta ne xulookat de ci waxam ak ci jëfinam dox nànk wax nànk ah parce que alquran moo lay digal ne la na nga maanu ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu ci leçon yu bëree bëri nañu bépp xeet boo xam ne ba ngeen yàlla yëkkati leen seen koom-koom seen xam-xam seen nangam mu ne sa nguur yàlla dëgëral ko yàlla mu ne maanul nee na al adlu asaasul mulk nee na boo gisee nit ñi di mer nit ñi di nangam seen xàq yi ñoo commencé sànku di war na te waruma te ñoo jàngandoor ñoo bokkoon nangam rek mer commencé na nee na sa kër soo bëggee mu dëgër dara jigéen ñi duñ xoloo mu ne maanul soo indilee aawo bi lii indil ko ñaareel bi kii bu génnee solu gañ kii soluwut problème commencé mën na laa pes sax kii bu gisee poyteef yi di dugg ci néeg bi boo wàccee tey benn mbuus pomang fa banaanang fa kii gisul problème am yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo lay jàngal nee na la boo bëggee sa kër stable maanul alquran wax ne wa in xiftum allaa taadilu fa waaxida su fekkee nag mënoo jënd ñaari mbuus mu ne amal ci benn jabar nga xam ne benn mbuus ngay gàddu indi waaye yow mënoo ko yow benn mbuus nga mën a jënd benn ganaar nga mën a jënd waxtu woo ñëwee yaa ngi jaar ci dibiteer bi dagg benn kilo dugal nekk aw wala nekk ñaareel bi mu ne boo koy def léegi problème am moo tax islam jàngal nañu maanu ci lu bëree bëri nee na lii tax nit ki am istiqraar mooy nga am tamaniina am xel mu dal ci li ngay def mu ne maanul ci sa diggante ak sa borom sa diggante ak say soxna sa diggante ak sa bopp même jëmm ji dafa am xàq boo xam ne na nga maanu ci jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax naa kenn ci saxaaba yi benn waaye ñëw ne na ko waaw diw daal li mu fi nekkee xanaa yóbbu ko mu ne ko lan la mu ne ko bu bëccëgee mu oor bu guddee mu ne day julli may naa ko jabar waaye ndaw si ñëw na nee na daal waa ji jegeetu ko su bëccëgee mu ne ko damaa oor bu guddee mu ne ko damay taxaw xiyaamu layl yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow ci sa bopp yàlla dafa am xàq ci yow jox ko xàqam ah inna li nafsika alayka xaqun wa li ahlika alayka xaqun aussi sa famille dañoo am ci yow xàq ah yow samedi ak dimanche rek nga am waaye bu ñëwee nga ne damaa occupé duñ la gis bu guddee duñ la gis bu bëccëgee duñ la gis loolu yëpp bokk ci maanu mu ne ko aussi sa borom dafa am ci yow xàq jox ko jullil 10 minutes wala 20 minutes yow tamit sa bopp dafa am xàq boo xam ne jëmmu jee ko moom parce que boo ko joxut soo nelawut noppalu woo kër bu yàggee nga daanu yonent bi ne ko aussi sa bopp dafa am xàq jox ko jëmmu ji dafa am xàq jox ko xàqam aati kulli di xaqin xaqahu ah mu ne ko non sa jabar dafa am ci yow xàq dafa am xàq toog ak yow dafa am xàq boo xam ne il faut nga jox ko pour nga maanu yow jëmmu ji yàlla nee na nga ko séddale ci maanu li ci yàlla moom jox ko mooy ay heuram li ci soxna si moom wala waa kër gi jox ko ndax mooy heuram ah aussi li ci jëmm ji moom muy mu war a nelaw mu war a dallu mu ne ba léegi jox ko kon alquran yi ngi noonu di ñu jàngale boo xam ne jàngale bu yaatu la toujours ñu ngi lay fàttali parce que alquran mu ne fa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin fàttali parce que fàttali dana jëriñ ñi nga xam ne dañoo gëm
yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na waaye ci alquran la waxee saxaaba yi wax nañ waxee alquran waxee xadis suñ mag ñu baax ñi wax nañ ba léegi bàyyi nañ fi yoo xam ne ñu ngi koy waxee waaye ñen lay jëriñ hudan wa mawidatan lil muttaqin hudan wa mawidatan lil muttaqin taqwa boobu yàlla ñu ko yàlla may ya allahu ya rabbi ñu ngi nii ci sa jumaa sa néeg wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan yàlla nee na am na néeg yoo xam ne bu ñu ko adressé kenn ku dul man mooy néegi yàlla yi mooy barabi nangu ñaan yi ajuma heure yi nangu ñaan la ya allahu ya rabbi say jaama ngi nii lottu nañ say jaama ngi nii tële nañ say jaama ngi nii jaxle nañ say jaama ngi nii fëgguñ benn buntul mooy sa buntu ya allahu ya rabbi ñu ngi taxaw ci sa buntu di la wax ne yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn ya allahu ya rabbi ñu ngi lay wax ne la suñu réew a ngi nii muy Sénégal képp koo xam ne yéene nga ci réew mi lu dul jàmm ya allahu ya rabbi sa yéene boobu yàlla bu mat ya allahu ya rabbi ñu ngi lay wax ne la jaxasoo na mbir yi jaxasoo na kenn ku ne yaa ngi dëgëral kenn ku ne yaa ngi dooleel waaye yow yaa xam fi dëgg nekk ya allahu ya rabbi yàlla ñu dimbaleel dëgg ya allahu ya rabbi yàlla ñu may mujj gu rafet ya allahu ya rabbi ñu ngi lay ñaan suñu réew muy Sénégal yàlla buñ fi nekk di tiit ya allahu ya rabbi yàlla ñu musal ci fitna ya allahu ya rabbi yàlla ñu musal ci balaa ya allahu ya rabbi yàlla ñu musal ci xeex ya allahu ya rabbi yàlla ñu musal ci deret ya allahu ya rabbi yàlla ñu may jàmm joo xam ne danañ ko gis waaye danañ ko dégg ya allahu ya rabbi ñu ngi lay ñaan ne bépp làmmiñ boo xam ne doo wax jàmm yàlla na nga ko tëj ya allahu ya rabbi ñu ngi lay ñaan bépp loxo boo xam ne doo def jàmm yàlla na nga ko banque ya allahu ya rabbi ñu ngi lay ñaan bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bépp tànk boo xam ne doo dox jàmm ya allahu ya rabbi yàlla na nga ko tëj ci néegam ya allahu ya rabbi ñu ngi lay ñaan di jottalu ci yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di jottalu ci Makka ak Medina di jottalu ci nit ñu baax ñi nga xam ne ñaan lañ la nga nangu leen ya allahu ya rabbi suñu réew muy Sénégal yàlla na ñu may jàmm ñu xam ne jàmm la jàmm ci suñu assemblée jàmm ci suñu gouvernement jàmm ci suñuy mbedd jàmm ci suñuy jumaa jàmm ci lépp loo xam ne ñu ngi koy gis wala ñu ngi koy dégg bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wax nañu àjjuma heure yi nangu ñàlla surtout fi imam bi di toogee udullah wa antum muqinuna bil ijaba الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له الفضيلة أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه وقال تشريفا لنبي وتكريمها إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعرية واكشف عنا من البلاء ما لا يشفى غيرك اللهم أمنا في أوطاننا اللهم أمنا في أوطاننا اللهم أمنا في أوطاننا إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة. الكون وزمن بإسلام